bismillahi rahmaani rahim ñu ñëw ci juróom benneelu lënt bi ak ay tontu yi ak tontu ba ci aju te mooy lënt bu mujj bi suñu cheikh al allaama Saalih al Fawzaan mu ne bokk na ci lënt yi nga xamante ne ñi daganal gàmm am nañu ko mooy ne ñoom dañuy wax ne inna al ixtifaala bi dikra mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam yunbi'u an mahabbatihi fa huwa madharun min madahiriha wa idhaaruha mashru' mais bokk na ci lënt yi nga xamante gaa yi jéem a daganal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am nañ ko mooy ne ñoom dañ naan ñun dey feeto gi ñu feete woo ak fàttaliku gi ñu fàttaliku guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day loolu du dara lu may wane suñu mbëggeel fësal suñu mbëggeel jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu màndarga la ci fësal màndarga la boo xamante ni dafa bokk ci màndarga yi nga xamante ni war nañ kaa fësal ak màndarga yi nga xamante ne ni lu ñu yoonal la lu sharia yoonal la ñu fësal ko muy bëgg ku ñu bëgg yonent bi al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Saalih Fawzaan wal jawaab an naqul liñ leen di tontu liñ leen di wax ci lënt boobu noonu tontu biñ leen di tontu mooy ne laa shakka anna mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallam waajibatun ala kulli muslimin a'zamu min mahabbati nafsi wal waladi wal walidi wan naasi ajmain bi abi wa ummi salawatullahi wa salaamuhu alayhi Cheikh Saalih Fawzaan sikk sàkk amul werante amul ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la obligatoire la ci bépp jullit bal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg moo war a gën a màgg ci jullit bu nekk bëgg gi mu bëgg boppam ci boppam ak bëgg gi mu bëgg doomam ak njabootam ak bëgg gi mu bëgg sax ñaari waajuram ak mbooleem nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jote nañ ko suñuy waajur jote nañ ko suñu baay ak suñu ndey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy jote suñu papa ak suñu yaay yàlla na yàlla sotti jàmm ak xeewal ak yërmande ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam mboolem saxaaba yi àndandoo moom cheikh mu ne walakin laysa maana dalik an nabtadia fi dalika shay'an lam yashrahu lana cheikh mu ne bëgg googu ñuy woote wa nekkul maanaa dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñu sos ay mbir yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko yoonalu ko sunnaalu ko yàlla tamit santaane ko yoonalu ko cheikh mu ne bal mahabbatuhu taqtadi taatuhu wa ittibaacuhu cheikh bi mu ne day waaye li fi nekk day dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggantaan dafa warloo ak ñun day warloo ak ñun ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu wommatu xeeñtu sunnaam jaar fa mu jaaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wommatu ci ay ndigalam tere ba sori li nga xamante ne moom mooy ay tere cheikh mu ne fa inna dalika min a'zami madahiri mahabbatihi cheikh bi nekk loolu day te mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wommatu ca yoon wa mu nekkoon nee na loolu mooy màndarga yi gën a fës yuy wane ne nit ki bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh bi nee na kama qiila comme ni ko waykat ba waxe law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiicu cheikh bi mu ne comme nañ ko waxee ni ko waykat ba waxee ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu yow mi woote wu bëgg lenn day sag bëgg day bu fekkoon ne lu dëggu la ci yow wax nga dëgg ci sa mbëggeel googu ngay wootee da nga koy topp parce que nit ki lu mu bëgg lu ne da koy topp mu ne inna al muhibba liman yuhibbu mutiu nit ku nekk day topp li nga xamante ne moom mooy soppeem sooy wax diw sama soppee la diw sama fans la da nga koy topp ci la mu bëgg ñi nga xam ne ci ak neen lañ nekk sax dañuy topp ca ñañuy roy
ca la ñu nekk ci ak neen yow nga ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaa gën a sori sunnaam yaa gën a sori aw yoonam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yow da ngay dem toppi keneen yow da ngay dem jëfi leneen bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la jaaroon yow fële nga jaar kon nit ki su fekkee dëggu na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy topp cheikh mu ne fa mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallam taqtadi ixyaau sunnati wal add alayha binnawajiz wa mujanabati ma xaalafaha min al aqwali wal afaal cheikh bi mu ne kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day warloo ak nit ki mu dundal sunnaam topp sunnaam ngoy ca ci ay dëgëjam di misaal la ngir ngoy bu dëgër mooy nit ki lum ngoy ci ay dëgëjam mooy bëñ yi nga xamante moo gën ëpp doole ci ay bëñam muy bëñ yi dëgëj lum ca ngoy pour ñu dindi ko day jafe moo tax ñuy misaal ngoy ci sunna ci loolu mooy dafa war a ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngoy bu dëgër dara bañ ko caa jële ngoy bu dëgër comme ay dëgëj lu mu ngoy lu mu sax xas ngoy ko dara mënu ko caa jële waaye mu moytu lépp lu wuuteeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ay jëf mu daal koy sori kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nit ki mu dundal sunnaam topp sunnaam jëfe sunnaam mooy ca bu dëgër sori lépp loo xamante ne wuute naak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ay jëf kon jullit bi day tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam ak ay jëfam lépp lu ñëw lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu sànni ko fële wax yi ku mën di doon wax même bu nekkee say waxi waajur lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam fële la koy sànni topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna cheikh bi mu ne wala shakka anna kull ma xaalafa sunnatuhu fa huwa bidaa cheikh bi nee na sikki sàkk amul ne lépp lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidaa la lépp lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidaa la sunna moom ak bidaa amul leneen lépp lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dugg ci bidaa te bidaa la boo xamante ne bidaa bu ñu ŋàññ la mooy bidaa yi féetewu li nga xam ne mooy gàmm muy guddig junne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa maasiyatun zaahira ak mooy yàlla gu fës la gu feeñ mooy féetewoo lii nga xamante ne moom mooy gàmm ak a fàttaliku juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen nit ñi nga xamante ne leen defal ay fàttaliku seeni juddu ak seeni di leen màggal yooyu yëpp day dugg ci ay bidaa yi nga xamante ne bidaa yu ngàññ la cheikh mu ne wa xusnu niya laa yubixu al ibtidaa fi ddin fa inna addiina mabniyun ala aslayn al ixlaas wal mutaabaa qaala taala bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muxsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun cheikh bi mu ne jubluwaay bu rafet ak yéene bu rafet du daganal mukk bidaa ci diine du daganal mukk nit ki muy def ay bidaa ci diine suñ ko laajee mu naan man kat yéene bu rafet laa ci am man kat sama jubluwaay rafet na déedéet jubluwaay bu rafet doyul de yéene bu rafet tamit doyul nit ki muy bidaa ci diine cheikh mu ne fa inna diin mabnin ala aslayni diine lislaam dañ koo tabax ci ñaari cosaan ci ñaari jën yi la taxaw diine lislaam ñaari fondement yi la taxaw ba ca jiitu mooy al ixlaas mooy jullit bi mu sellal lépp lu muy def mu sellal yàlla rek tax du ko bokkaale keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala du ca ngistal cheikh bi nee na ñaareelu cosaan bi nga xam ne ci lañ tabax lislaam ci la lislaam taxaw nee na mooy almutaabaa te mooy roy ak a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala nee na ci alquran suratul baqara laaya téeméer ak fukk ak ñaar nee na balaa man aslama wajhahu lillah ki nga xamante ne ni moom moo jébbal boppam yàlla subhanahu wa taala te mooy al ixlaas mooy sellal te yàlla subhanahu wa taala lépp mu jox ko yàlla nee na wa huwa muhsin te mooy al mutaabaa te mooy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamoo yàlla mu jaamee ko yàlla noonu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamoo ko noonu yàlla subhanahu wa taala bañ a bokkaale yàlla ci lenn bañ a bokkaale yàlla ci lenn ba pare tamit mu bañ a tàbbi ci li nga xamante ne nii moom mooy bidaa kon
aaya bi day tettal li nga xamante ne ni moom mooy ñaari cosaan yooyu nga xamante ci lañ tabaxee lislaam ci la lislaam taxaw. aaya bi daf ko tënk bala man aslama wajhahu lillah mooy al ixlaas wa huwa muxsinun mooy al mutaabaa mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yomb rek ci làmmiñ ashhadu anna muhammadan rasulullah di ko wax rek noonu seede naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla dafa am ay chart am maanaa bu mu firi te mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mu digle waaye nga dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mu indi ci ay xibaar waaye nga moytu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nga tàbbi ca ak la mu xuppee nga tàbbi ca waaye nit ki du jaamoo yàlla subhaanahu wa taala ci weneen façon du sos ay jaamu yàlla wala benn mbir ci façon bu dul bu ko yónent boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def kon nit ki du jaamu yàlla lu dul la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane digal ko mu nekk sunnaam. kon yàlla subhaanahu wa taala nee na képp koo xamante ne ni di sellal nga sa lépp nga jox ko yàlla subhaanahu wa taala topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetal jaamu ga nee na fa lahu ajruhu inda allah inda rabbihi yàlla subhaanahu wa taala dencal na ko ak pay ku mat sëkk wala xawfun alayhim amul dara lu ñu ragal wala hum yaxzanuun amul dara lu ñu jàq amul duñu ragal duñu am jàqare ñi nga xamante ne ni ñoo sellaloon ñeel yàlla subhaanahu wa taala ci àdduna toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg cak yàlla yowmal xiyaam duñu am dara lu ñu tiit duñu am dara tamit lu ñu jàq fa islaamul wajhi huwa al ixlaas Cheikh Salih Fawzan nee na jébbal sa bopp yàlla subhaanahu wa taala say mbir yëpp nee na loolu mooy al ixlaas ñeel yàlla subhaanahu wa taala mooy sellal te yàlla subhaanahu wa taala tax sellal nee na wal ixsaan ak rafetal mooy al mutaabaa mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéema dëppoo ak li nga xamante ne moom mooy sunnaam kon yàlla ñu yàlla subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne nii ñooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne ñooy xeeñtu sunnaam ñi nga xamante ne ñooy teg seen tànk fañ ko tegoo fam ko tegoon ak ay saxaabaam ak taabiin waaye ñooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo xamante ne nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal moom la yàlla yoonal kon lii ay tontu la woon ci lënt yi nga xamante ñi daganal gàmmu moom la ñu am di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu ubbee ñu ci xam-xam defal ñu tawfiq saxal ñu ci siraatul mustaqim wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na yàlla wattu suñu cheikh suñu waajur al cheikh al allaama Salih al Fawzan ñi tontu ñi nga xamante ne ñoo am ay lënt ci daganal gàmmu yàlla na ko yàlla wattal dëgëral taxawaayam ci lislaam yàlla subhaanahu wa taala may ko wér gi yaram wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain